dal leen ak jàmm dikk na am déet lu mu ci doon lu naka ci diirub ñetti fan yi Sénégal ñàkk na ndolloog juróom-ñaar fukki milliards nga ni ma El Hadji Mansour Samb naka xam-xamam màcc lool ci wàllum koom-koom ci critique yéenekaay nee na nar gréew transporteur yi de lu dul jafe-jafe indiwul ko ci dëkk bi Jurbel lu tolloog juróom-ñaari manifestant nag la ñu placé sous mandat de dépôt yéenekaay bi ne naka waxtaan wa nag ci diggante transporteur yeek ministre yi demul dikkul ak waxtaan ñu tëlam ku nekk nag yaa nga fa nga jàpp vox populi jàmm dikk na gannaaw ñetti fan yu nga xamante ni oto demul oto dikkul yéenekaay bi ne transporteur yi naka daanu jëlaat seen woto waaye naka ñoom transporteurs yi am na lu bari lu nga xamante ni gañe nañ ko ci xeex bi ci lañu xaatim déggoo lu bari nag am na lu ñu xamante ni daal lu ñu doon sàkku la lu ñeewal nag wàllum tracasserie routière maanaam niñ leen di nootee ci tali bi naka loolee moom xamuñu lan waaye naka jeex na fi ñetti brigade rek lañu samp naka ci corridor bi waaye loolee yëpp naka transporteurs ne duñu waxagum waaw waaye faaw rek ñu waxtaan ak seen ñoon ba déggoo seenu biir ndax jubawuñu seenu biir Le Soleil yéen kaay ne biig ci guddi naka la dogal bi wàcc ab décret daal lañu xaatim ngir corridor bi ñu defal leen ay brigade mixte waaye fii ak fanweeri fan rek ngir ñu xool yeneen saafara ci jafe-jafe transporteurs yi ba du fa jaaree tabbi géej rek enquête ne yaakaar am na de ndax am na loo xamante ni déggoo nañ ci te mooy ñu sampal leen rek ay brigade mixte ci corridor bi Walfadjri quotidien ne guddi goo xamante ni waxtaan wa nag amul frein waaye nag moom yéenekaay bi nee na grève bi ña ca loru rek mooy waaye moom yéenekaay bi nee na grève bi ña ca loru dëgg naka ci ñetti fan yi mooy nguur gi station service ak borom restaurant yi ndax gisuñu kenn koo xamante ni mënees nañ koo jaay Sidi Lamine Niass ñetti at naka gannaaw ba mu dédoo àdduna ka tey ji ñu koy fàttali ko waaye di fàttali ko bu fekkoon muy dund ak jafe-jafe askan wi dëkkee dund ci jamono ji yéenekaay bi ne ay jàmbaar ja dem na le défenseur du peuple El Hadji Sidi Lamine Niass ñetti at gannaaw ba mu dédoo àdduna naka Sénégal di ko jooy ñuy jooy noppeeguñu beneen tiis dikk dal naka suñu kaw te mooy Fatou Lamine Diack yéenekaay yu bari xëy di ko tàggewaat moom mi fi nekkoon président I2A fa enquête ne jaar-jaaram benn la ci àdduna ku kenn dootul natable dundam naka ci àdduna wërngal këpp seeday kilifa yi ku ci mel ni Macky Sall Ousmane Sonko ak Idrissa Seck waaye itam yenn ci ñi nga xamante ni ñoo doon yëngu ci wàllum tàggat yaram ñoom ñëpp naka ñoo jooy Lamine Diack moomee Sud Quotidien juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñett naka la amoon laataa muy dëddu àdduna ci guddik alxames jàpp ajuma naka la wuy ji boromam nag ca sëg yu Yoff lañu ko denc adieu président stade yéenekaay ak record ñoom ñëpp nag ci faatoob Lamine Diack lañu xëy te naan naka sport ñàkk na nit ku baax ku nangoon a sonn lool ci wàllum tàggat yaram adieu président Macky Sall nag wax na ci L'As Quotidien moo ngi àddu rek a jëmale ci diplomate yi moom président Macky Sall nee na leen ay investissement privé lañu bëgg waaye du ay bor yoo xamante ni daay yokku rek jëmale fu kenn xamul lañu bëgg rek mooy ay investissement direct étranger kon investissement ba ñuy def ci Sénégal waaye bëgguñu ay offre de service Macky Sall moo ko dal dee wax tàggat yaram dimanche ji diggante Siteu ak Papa Sow yéenekaay bi ne ku mën sa morom dumba kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg